xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci mbirum frappe yi nga xam ni ay frappe la yu américains yi ak waa Israël ci boppam daal di ànd defu ca Tahraan loolu yi daal di waral Ali Khamenei yi daal di génn àdduna loolu nag daal di dugal guutu gu mag Moyen-Orient bi. tension yooyu nag daal daan nay nag daan nay franchir beneen étape ci week-end bi ginnaaw ab vaste opération militaire boo xam ne Israël mi ngi ko doon amal ak États-Unis contre capitale iranien bu ñu sukkandikoo ci armée israélienne bi nag daal ay hauts responsables militaires ak politique iranien yu mag a mag daan nañu faat seen bakkan parmi lesquels le guide suprême Ali Khamenei ginnaaw bi nga xam ne daan nañu annoncé ak deewam par le président américain Donald Trump ginnaaw ba télévision état iranien bi daal koy confirmé loolu nag daal di nag indi ab onde de choc régional Téhéran ci boppam nag daal di décrété 40 jours de deuil national ginnaaw ba tamit responsable militaire premier plan bi nga xam ne daan nañ koy def chef de gardien de la révolution figure également parmi les victimes. ci loolu nag daal la république islamique ci boppam nag daal daan nay xam ne nag dina amal ab riposte bu am solo loolu ca ampleur boo xam ni kenn mësu koo gis ngir fayu gi nga xam ne daan nañ koy faat bakkan ki nga xam ne moo di doomu réewam wala moo di njiitu réew ma. crise boobee amoon ca Moyen-Orient bi nag Ousmane Sonko ci boppam nag daal daan nay woote ci lu jëm ci wàllum retenue Sonko kon di woote ci ab retenue boo xam ne war nañ koo am ci conflit bi nga xam ne nag daal am na ay conséquences yu mag a mag ci àdduna bi. ambassadeur bi ci boppam nag daal wala l'embarrassement bi ci boppam nag daal daan nay provoqué ay frappes yoo xam ni ay frappes israélo-américain lañ contre Iran et les ripostes de Téhéran continue de susciter des réactions à l'international. Sénégal le président du Pastef Ousmane Sonko ci boppam nag daal daan na ci wax publiquement ngir nag wax lu jëm ci wàllum apaisement waaye dem ab message boo xam ne mi ngi ko adressé ay militants yi nga xam ne nag daal ñu ngi évoqué ab période particulièrement critique pour l'équilibre mondial daan na nag dénoncé bu baax a baax ab détérioration des règles du droit international maanaam kon salfaañi gi nga xam ne ñu ngi koy salfaañi droit international yi waaye dem ab multiplication d'actions militaires menées en dehors de tout cadre multilatéral. Il a également présenté ses condoléances au peuple iranien après l'annonce du décès du guide suprême Ali Khamenei maanaam kon daan na jégbal am njaalam ñi nga xam ne ñoo di waa Iran ginnaaw génn àdduna guide suprême boobee. Au-delà de la dimension sécuritaire le leader politique daan na insisté kon ci ab répercussion économique d'un tel conflit a alerté sur la perturbation possible du trafic maritime au niveau des détroits d'Ormuz, passage stratégique pour une part importante du commerce mondial d'hydrocarbures moom mi nag Ousmane Sonko daal daan na jàppale kon ab crise la boo xam ni daan nay prolonger cette zone boobee ci loo xam ne nag daal mbir mu doy waar la loolu kon daal di waral sax ay prix yoo xam ne daan na ci yokk ak yu ni mel. ba tey fusillade ba nga xam ni am na ca Austin le journaliste Adama Sow daan nay jàpp nag daal ab effet domino contre les Sénégalais daanaka daan nay tiit loolu ci ab effet domino contre les Sénégalais. La semaine nationale de la femme 2026 daan nañ koy lancé ca Mbour par le ministre de la famille et de solidarité Maïmouna Dièye ci loolu nag daal la journée internationale des droits des femmes du 8 mars l'édition sénégalaise daan nay wax nag daal ci dynamique bu presse jubbanti-koom et mettre l'accent sur l'engagement des femmes à la base. Une caravane nationale parcourra les régions pour recueillir des propositions concrètes sur les financements, la protection sociale et l'autonomisation économique. ca Thiès nag daal discussion yi daan nay kon porter sur l'économie bleue et les opportunités liées aux infrastructures stratégiques en développement. ministre bi ci boobu nag daal daan nay woote ngir ñu renforcer capacité technique yi nga xam ne nag daal soxna yi dañ koo am ngir nag daal di gën a créer li nga xam ne moo di valeur ajoutée ci financement yi nga xam ne dañ koy ciblé waaye nag daal daan nañuy wax tamit annoncé nañu clôture bi nga xam nag daal war nañ ko amal ca Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose ci ki nga xam nag moo di vision bi nga xam ni ki ko porté mooy le président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. ci loolu yi ba tey dañu jàll ci beneen xibaar Dakar 2026 le chef d'état ci boppam daan nay teg pression ci chantier yi nga xam ne nag daal ñu ngi koy amal daal di exiger nag ñu daal di respecter délai bu baax a baax président de la république daan na effectuer ce matin ab tournée d'inspection des infrastructures destinées aux Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 ngir ne daal di évaluer li nga xam ni moo di liggéey bi kon fan la toll ci visite boobee nag daal ginnaaw mu daal di koy defoon 2 novembre bi ñu weesu daal di koy defaat tey daan nay wax nag daal engagement bi nga xam ne am na ko pour entreprise yi nga xam ne ñoo nekk sous coordination des ministres en charge des infrastructures ginnaaw nag daal ñu daal di gaaw kon ci liggéey bi nga xam ne war nañ ko amal daal di respecter délai yi ba gaaw pare ko kon comme ni ñu ko bëggee loolu kon nag daal loolu yëpp nag daal di assurer que ni moyens financiers yi ak logistique yi nag daal nañ koy mobiliser ngir accélérer réalisation yi
daal di fàttali tamit entreprise yi engagement yi nga xam ne jël nañ ko ngir livrer ouvrage yooyu ci délai yi nga xam ne daan nañ koy annoncé woon daan nag daal enjeu bi ci boppam nag dépassé na sax ab simple cadre dispositif mais yooyu day représenter ab vitrine majeure pour le Sénégal et pour le continent africain ci continuité de sa tournure le président tamit daan nay dem ci site bi nga xam ne nag mooy futur centre national d'oncologie de Diamniadio ab projet sanitaire d'envergure destiné à renforcer l'offre de soins spécialisés dans le pays. Mbour la séminaire nationale de la femme 2026 ñu daan koy lancé ci signe de l'action la semaine di jégalu ci xibaar boobee ginnaaw bi nga xamee ne jàkkaarloo nag ay partisans Ousmane Sonko daan nay rassuré Pastef daal di xam ne nag daal ñoom ñi tey lañ gën a nekk benn te tey lañ gën a fort bi mu jàkkaarloo ak partisans yi moom premier ministre Ousmane Sonko ci moom daan nay rejeté bépp idée nag daal boo xam ne dafa jëm ci wàllum fracture boo xam ne jàpp nañ am na ci parti bi muy ay fracture interne ci parti Pastef jaar ko interroger ci ab échange direct bu mu am ak militant daan na évoqué nag ab simple temps d'explication nécessaire sans tension structurelle au sein du parti mu daal di jàpp nag daal ab sorte la boo xam ni daf koo def ngir calmer inquiétude yi waaye tamit ak rumeur yi nga xam ni dafay am ci éventuelle divergence en coulisses ñu daal di ñëw sax ci récent controverse yi nga xam ne Ousmane Sonko daan nañ confirmer que état bi ci boppam nag daal daan nay rencontre bi am entre chef d'état ak député yi nga xam ne nag daal ñooy député yu Pastef loolu président ci boppam nag daal bi mu waxee daf ko bëgg a def ci palais moom Ousmane Sonko mi xamaloon na ko ni nag daal ak ñàkk a d'accord ci boobu li mbir ndax daal jàpp na ni palais du bërëb bu ñu ko war a defee ba mu waxoon ko sax neexoon na ci dem ci hôtel bu ci mel ni Azalaï ak yu ni mel waaye daal wax na ne kon moom d'accordul woon benn yoon ci le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy woote ndaje moomee ca palais présidentiel ba te loolu tamit jàppoon na ni beneen bi taxoon d'accord ci mooy lim daan wax ak ñoom rek la fay waxaat ba tey loolu yi daal di xam ne nag dem na fa lekk tàndarma ginnaaw ba daal di ñibbi bàyyi leen ñu waxtaan ndax moom mi bëggul woon teere waxtaan bi weeru koor benn guide religieux wala benn kilifa diine boo xam ne nag daal sukaru koor bi ko Diomaye jox daf koo delloo laas ci boppam nag moom moo joxe information bi ci édition lundi journal bi nag daal di xam ne ni Cheikh Ibrahima Diallo doomu Cheikh Mouhidine Samba Diallo di am mara bu ñu xam ci Sagne Bambara mu nekk ca commune bu Ziguinchor 11 kilomètres de Kaolack moom Cheikh Mouhidine Samba Diallo daal di génn àdduna ci atum 2020 doomam ji daan ne delloo sukaru koor bi nga xam ne président Diomaye daan na koy envoyé woon loolu yi bokk ci ay denrées alimentaires ak ab enveloppe boo xam ne nag daal xaalis moo ci nekk am membre du gouvernement bi daa ko yóbbuwoon quotidien information bi nag daal daan nay xam ne ni moom intéressé bi ci boppam nag daal di Cheikh Ibrahima Diallo dafa décliné li nga xam ne moo di cadeau bi ko président jox waaye nag loolu yi mu daal koy teg ci ab principe familial daal di wax nag daal papaam ci boppam ba ni muy génn àdduna musul nangu benn yoon ndimbal loo xam ne dafa jógee ci ab acteur politique loolu la journal daal di xam ne Cheikh Mouhidine Samba Diallo nag daal nitu yàlla loon boo xam ne nag daal da doon bañ ci ak dundam yëpp nag daal di jaxasoo ak nitu politique yi wala ay gouvernement ak yu ni mel jàpp nañ nag daal bépp rapprochement politique wala sax ndimbal loo xam ne jox nañ la ko loolu ab corruption la wala bokk ci xeetu corruption la bokk noonu kon daal di jàppee mbir mi di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf